mbokk yi ñu ngi leen di nuyu amaan nañ mbette loolu di kat yéen ci xibaaru météo yi fi ñuy tàmbale mooy côté tàngoor bi nga xam mi ngi dëgmal côté géej gi diggante Ndar Ndakaaru foofu xëy na xaw naa tane ni tuuti parce que tàngaay bi fesagul mais degré bi moom ñeent fukki degré ñett ba ñeent fukki degré ñeent yi mi ngi commencé am ndànk-ndànk loolu nag tàngaay boo xam day tàmbali ba wax ci degré mi ñu xool nag niir yi boo ko xoolee Afrique sowu jant yëpp lan la lay jox ay niir yoo xam ne tey di xaw naa yem mais lu ci bëri nag xam na jamonoy noor bi moom nag niir yi day jógee géej daal di wàllu dugg ci biir réew mi ak ngelaw lu jaas loo xam ne lu takku la boo xoolee ngelaw li nga xam ne day jógee ci Sahara bi dugg na bu baax ci réew mi loolu nag tàngaay ak mbooyo rek la ñuy indil tey ji ci guddi sax jëm ci ëllëg seddaayu guddi gi bu la tàngaay sax laay wax nan lay demee seddaay lañuy am seddaay bu xaw a yem rek diggante Ndar ba Ndakaaru fukki degré juróom-ñett mais Louga mooy gën a sedd ci guddi parce que na am fukki degré juróom-ñaar fu mel ni Ziguinchor na am fukki degré juróom-ñeent mais ñaar fukki degré ci guddi nag commencé di wàññi di dépassé ndànk-ndànk fu mel ni Sédhiou fu mel ni Fatick Mbour na am ñaar fukki degré benn penku réew mi nag fu mel ni Tambacounda mooy gën a tàng guddi gi na am ñaar fukki degré juróom moom ak Kédougou ñooy yem Bakel ak Matam foofu ñaar fukki degré ñett ba ñaar fukki degré ñeent la ñuy am bët gànnaar bi nag fu mel ni Podor ak Linguère foofu ñaar fukki degré ñaar lay am de même que Kaffrine bu dee ba ci bëccëg gi nag bëccëgu àllarba googu ñu xool tàngooru bëccëg gi nan lay demee tàngoor bu fes lañuy am parce que boo xoolee xaaju penku bi yëpp ay ñeent fukki degré la ñu tegal Ziguinchor am ñeent fukki degré benn Sédhiou am ñeent fukki degré ñaar naka noonu Kolda bu ñu demee ba ci digg réew mi Kaolack na am ñeent fukki degré ñeent yi nag nañ ko am Kaffrine démb moo gënoon tàng tey itamit dina tàngaat parce que ñeent fukki degré ñeent lu tàng la fan Tambacounda ak fële ca Kédougou ñeent fukki degré ñaar ba ñeent fukki degré benn la ñuy am fu mel ni Matam tam ñeent fukki degré benn la ñuy am Bakel am ñeent fukki degré ñaar côté Dakar mooy xaw a tane parce que Dakar ñaar fukki degré ñeent rek lay am fu mel ni Thiès jàpp tuuti Ngaye ak Pire jàpp tuuti ca Tivaouane foofu ñeent fukki fanweeri degré juróom-ñaar lay am Thiès naka noonu mais bu ñu demee ba ci Mbour ak Thiadiaye sama mbokk Thiadiaye kat foofu na xaw a tàng tuuti mais tàngaay mooy gën a tane ba tey parce que fanweeri degré juróom-ñaar rek lay am donc mbokk loolu la ñu indi loon tey tàngaay yu fës commencé nañ ko am ci digg réew mi am peex mu xaw a yem nag ci sowu réew mi loolu la ñu indi loon tey mais bu leen fàtte dem suñu plateforme ay information yi gën a ràññeele ñu leen di wax di daje ba suba ak jàmm wasalaam